Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu tahzimuhu yanhatimu ala zawi taqaddumi tahzimuhu bisunnati yaquduna lil jannati bihizbiyadul minnati li mukhlisin muazzimi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابة أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نونغي زيارة bu baax kilifa yi ñu nekk ci seen wet di ci jiital Cheikh Afia Bousso al imam moom mi nga xam ne mook sëriñ Ahmadul Badawi ñoom la sëriñ bi jox ndigal ñu taxawe guddik gàmmu guddi gu tedd gi nga xam ne moom la ñuy dëgmal kon ñuy yëkkati kàddu yi ñuy yëkkati ci seen tur di ziyaare bu baax cheikh Mouhamadul Muntaqa xafizahu llahu taala wa ayadahu wa nasara moom mi nga xam ne moo yeesal ndigalul cheikhul xadim te mooy dundal bés bu màgg bii di bisu jullit yëpp di bisu sax doomu aadama yëpp ndax bis la boo xam ne ci la ki gën a tedd ci mbindeef yi feeñ sallallahu alayhi wa sallam muy yërmande yi suñu boroom ji nga xam ne moo waxoon ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu te amul yërmande ju gën a rëy tey yërmande ji nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wassalaam indi jëmmal ko kon ndigalul suñu boroom moom mooy ndigal li nga xam ne moom la cheikhul xadim radiallahu taala anhu daan jëfe ñu xamoon ko ci bëgg yonent bi ak dundal guddig yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xam ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi kon ba mu dalee gàmmu dundal guddig yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàgg na lool jàngale ci lu baree bari wax ngëneel yi nekk ci gàmmu daan ko def fu mu mës a nekk ma nga fa doon dundal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndigal loolee fépp fu ab taalibe nekk yaa ngi ciy jéem ngir li sëriñ bi bëggoon muy dundal guddi gi nga nekk ca ngir ngëneel yi nga xam ne nekk na ci guddi gi nga am ko loolee nag moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha yéene jullit yëpp ba digal ñëpp ñu dundal guddi gi
waaye barab bii nga xam ne mooy ëttub Cheikhul Khadim di jumaa ji mu joxe ndigal yeesal ndigal li ñu war fee dundal gàmm gi bi muy yeesal ndigal li it mu wax ne nañ ko gën a fonk nañ ko gën a yaatal nañ ko gën a yokk loolee kon di ndigal loo xam ne ñi ngi ci woo ñëpp di leen ko fàttali xam nañ ne sax kenn fàtte bu ko waaye nag kenn ku nekk yeesal sa yéene fas yéene ñëw ci bis bii nga xam ne sëriñ bi dafa sant daairatu muqaddamatul xidma ak daairatu rawdu rayahin ñu taxawul ko ci ëttam bii mu jox ndigal sëriñ ahmadul badawi ak sëriñ aafiya ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite ñaari kuréel yooyu ñu koy taxawu kon ñu ngi fàttali ndigal li di waaye fàttali waale képp koo xam ne yaa ngi ñëwit nga sàmmonteeg teggin yi nga xam ne moom la sëriñ bi santaane ñu nekke ko ci barab bu mel nii ak xew-xew bu màgge nii ñu yeesal yéene yi gën a feddali yar bi gën a feddali pësseef bi fas yéene koo dundal ni mu ko bëggee woon di ñaan suñu borom mu nangul nu ko di ñaan suñu borom Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla yàggal ko fi lool te yëg ko wér kilifa yi nga xam ne ñoom la teg liggéey bi ci seen loxo yi suñu borom dëgëral leen sàmm leen àggale seen yéene ñuy ñaan suñu borom mu boole ñu defal ñu tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aouzu billahi min alsheytaani irajim bismillahi arrahmani irrahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaaro di leen ndokkeel ci weeru tedd bi ñu nekk di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha bu ngeen gisee jataay bi ak kàddu yi jiitu nga xam ne Sëriñ Sam Bousso Abdourahmane yëkkati na ko ci leeral jataay bi lu ko waral ngir fàttali ak soññee ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha ci dundal guddi gàmm muy guddi gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina fii ci Touba nag ci ndigalul sëriñ bi kenn ku nekk xam na ne dundal guddi gàmm sëriñ bi yàgg na koo def ci barab bu mu mas a nekk sëriñ Sam wax na ko léegi wax ne sëriñ bi wax na ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi te loolu boo ko dee xool mi ngi tolloo ak janvier 1884 boobaak léegi di téeméeri at ak ñeent fukk ak juróom-ñaar te loolu taxul mu wax ne ci la njëkk a gàmm maanaam dundal na guddi gàmm ci date boobu kon loolu daa mel ne date bu yàgg a yàgg la te sëriñ bi fu mu mas a nekkit ak lu mu tumuranke day dundal guddi gàmm gi kon loolu war naa tax képp kuy ab taalibe nga bàyyi xel bis bi te fonk ko loolu nag moo tax daaira muxaddamatul xidma ak daaira rawdu rayahin ci jiital sëriñ ahmadul badami Cheikh Ahmadul Fadal ak sëriñ Afiya Bousso imam ci ndigalul sëriñ bi ñuy ànd di dundal gàmm gi fii ci jumaa ji ci pencum sëriñ bi di ko ànd ak bokki taalibe yépp léegi nag mu doon loo xam ne yaatu na ba ñëpp ñu ngi ciy wuy si kon laaj nañu fàttali defin wi ak teggin yi ñu war a sàmmonteel ci ku fiy teew niñ koy defee mooy ni ko sëriñ bi daa dundale ci barab bu mas a dekk sëriñ bi gàmm bu masaa ñëw ci gëstu yiñ ci def wax nañ ne daana ko laytaaye jàngum alquran muy fukki kaamil ak ñaar suñu noppee ñu teg ñetti kuréel yoo xam ne benn bi jës bu la benn bi mooy benn bi mu xadimat ak xasid ak barsan jiyu muy xasid goo xam ne daana ko jàngulu nga xam ne dañuy jàng benn buntu ci barsan jàng fukki bayit ak ñaar ci jës bu jàng fukki bayit ak ñaar ci muwaahibu jàng fukki bayit ak ñaar ci mu xaddimat jàngaat beneen buntu topp ko noonu ba bunt yi yëpp jeex barsan yi yëpp jeex nga xam ne lenn lu nekk daanaka day niroo ay waxiin ca façon yi ci sëriñ bi di waxee niroo it ni ko borom barsan di jàngalee kon noonu lañ ko fas yéenee fanaane ci biir loolu nag ngir nit ñi tamit ñu fàttali leen jikkoy yonente bi tax na daayira Muxaddamatul Xidma ak daayira Rawdu Rayahin tëral benn programme boo xam ne ni la koy doxale ci guddi gii di ñëw incha allah bu ñu julleegee ba noppi di 21h30 danañu tàmbali programme bi sëriñ Cheikh Gueye Mayib mooy njëkk a jàng xasida bu 22h jotee nag ñu tàmbali njàngum alquran mi ak diiwaan quran yi ak diiwaanul amdah ak diiwaanul salawaat ak Muxaddamatul Xidma yooyu yëpp dañ koy fanaanee séddale ba bët set
bu ñu demee ba 23h sëriñ Bolle Mbay dana jàng ba 23h30 ñu tàmbali waxtaanu diine boo xam ne at mu jot dañuy seet benn bunt boo xam ne day dëppoo ak jikko yonente bi ak am njàngaleem. ren jii ñi ngi tànn manhaju nabii sallallahu alayhi wa sallam fi dahwa, doxinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci woote. ki koy def mooy sëriñ Mbàkke Abdourahman. incha allah dana tàmbali 23h30 ba dina tàmbali 23h30 ba minuit et demi su ko defee nag njàngum xasida bi tàmbali ba bët set incha allahu rabbi. kon ci biir loolu nag lim daa àndal rek lay àndal ndax loolu la ko sëriñ bi daa boole muy parfum bu neex ak cuuraay lu neex ak ay bernde moo xam ci xeeti naan yëpp ak xeeti yi ñuy jëfandikoo yëpp dañ koy fanaanee séddale ndax sëñ bi moo ko daa séddaleel boppam di ko indil boppam. kon ci biir loolu képp koo xam ne am nga ñam yoo war a andi wala naan yoo war a andi nga jokkoo ak daayira Muxaddamatul Xidma soo ñëwee jox leen ko ñu séddale ko te mooy tandiku jaxasoo bi ndax képp koo xam ne yaa ngi ñëw di taatan da nga bëgg aw yiw soo indee ndab nag raxas ko ba mu set war ngaa moytu ci lu koy karajal kon na nga fexe ba sàmmonte ak teggin ya fa laaj muy góor ñi ak jigéen ñi nañ moytu jaxasoo bi sëriñ bi soññ na ci bu baax a baax a baax. kon buñ mënee beroo donte ay famille lañ yu ànd waaye nañuy beroo ci jataay yi fas yéene kenn ku nekk ci dara ku munta jàng alxuraan wala xasida nga yor sa kurus ngir dundal bis bi. ñi ngi soññ nag jullit yi ak murid yi rawatina membre yi day Rawdu Rayaahiin ak Muxaddamatul Xidma ak jullit yi saytaan te bëgg lu baax ndax sëriñ bi nee na képp koo xam ne def nga financé nga ci guddi gu ñuy màggale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam donte ab dërëm la mel nga ne ku teewee xare Badar ak xare Uhud xam nga ne loolu kon tiyaaba ju rëy rëy la. kon képp ku ci bëgg a barkeelu mën nga koo dugal ci numéro bii may joxe muy Wave wala Orange Money muy 77 686 13 13 77 686 13 13 Wave la Orange Money la. kon yàlla sëriñ bi nangu jëf ji dañu àgg ci ak jàmm barakati xaadim rasul asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. laylatu mawlidin nabi laylatu mawlidi bi laylatu mawi tahabi wa tuhrizi ta'azzumi biha najatu wal falah maha sururi wan najah biha rabah was salah maha indifa'i niqami. Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil